salaamaaleykum internet yu A24 TV di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak si tabaski bii ñu jugee tey ñu ngi nii écurie Grand Dakar ñoo seet si benn mbër bu ñu naan Boy Dakar ñu ngi leen nuyu. waaw ñoo lay fay bisimilah auzu billahi mina sheytaani rajim gannaaw bu ñu sant yàlla julli si yonente bi di sant suñu ñaari waajur di sant waa axlu lamb yëpp di sant waa ñaari tali bu baax a baax a baax a baax di sant waa Grand Dakar di sant waa benn tali waaw di sant waa Fass Médina Gueule Tapée Colobane waaw waa benn brak waaw bàyyiwuma leen benn yoon di bëgge gaay yi yëpp waa Kassor ruq ganaar waa marché ngelaw bàyyiwuma leen waaw di nuyu sama doom de Umar bu Noiro maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu tamit sama mbokk mbër yi fi nekk ñoom Cité bu Saloum Sniper ñoom Brick Plein ñoom Torodo waaw di nuyu tamit waa équipe bi yëpp bàyyiwuma leen di nuyu Père Diakhaté Mbaye Faye Pek Boga Abo Fiw waaw bàyyiwuma kenn daal di bëgge gaay yi yëpp waaw di bëggee tamit tout tànk yi tamit nga xamante ne dañuy bàyyi seen yite ñëw dañu laqal fii xam nga tout tànk yi dañoo xaw a laqale quoi waaw mais suñuy waay lañ quoi waaw. waaw mais tabaski bi noo ko gisee. waaw sant nañ yàlla bu baax a baax waaw def nañ ko si jàmm waaw génn nañ si jàmm ba bor topp ñu si dara waaw mais dañuy sant yàlla waaw ñëpp képp koo xamante ne tamit nekkoon na si tolof xam nga ñoo ngi lay ñaanal tolof yi teggeeku ñu nekk si hôpital yi yàlla teggil leen nattu yi ba ñu wér ak jàmm ñu nekk si prison yi. xam nga yàlla tegal leen nattu yi waaw ak sama gars yu nekk foofu yëpp maa leen di bëggee waaw di leen wax ne xam nga soo leen génnaatee tamit ngeen nekk si bonne voie bi yàlla jàppale leen teg leen loxo waaw. di nuyu tamit waa Tiwaawoon bu baax a baax a baax di ñaanal tamit sama sëriñ sëñ Babacar si yàlla yokku leeram di nuyu waa Ndiassane waa Touba waa Médina waaw bàyyiwuma leen benn yoon kilifa diine yëpp waaw maa leen di nuyu di leen sant. waaw bu ñu jugee si tabaski bi ñun ñu ngi waaj benn jour le 29 juin. waaw nga war a bëri sa diggante ak Boy Garo Gare waaw yow loolu loo ñu si mën a wax yow loo ñu mën a wax si Boy Garo Gare. waaw dañuy sant yàlla rek waaw saa ni Garo Gare am na combat man aussi tamit am naa combat waaw nekkul combat boo xamante ne dafay yomb waaw combat ay ñaari jàmbaar lañ damay ñaan yàlla may ma ndam rek waaw si kawam si ndam bi nu mu gën a gaawee xam nga bëgg nañ quoi waaw parce que tamit dañoo soxla dama amel waa ñaari tali Grand Dakar Biscuiterie bor dama leen war a fay bor bi kon donc. dañuy ñaan yàlla sutural ñu yàlla may ñu ndam sedd guy si barke Seydina Mohamed. Boy Waranka gis nañ ni moom maanaam feree na mbër moom moo si mën Garo Gare feree na mbër moo si mën daan na ko si mel ni Boy Waranka ay Vito ak ñeneen te ñoo ñu ngi woon si lancé bu baax waaw Boy Dakar war a ñëw am lu beneen visage bu mu war a wane war a dajeeg Boy Garo Gare lamb jooju noonu du yomb de. waaw du yomb moom Boy Vito moo ko daan xam nga. Boy Waranka tamit suma juum moo ko daan moo daan Boy Waranka léegi damay ñëw rek jaaraat ci kawam rek mu jàll waaw man moom yàlla dafa ma natt woon ma am benn combat boo xamante ne combat difficulté la woon mu ngi may Valdo yàlla sutural ko dañ si ñaan yàlla na defet géej fii si barke Seydina Mohamed te man yàlla dafa def bu dul dara sax njiit laa si gox bi waaw tey jii njiit laa si gox bi man nekkul man maanaam dama koy imposer maanaam nit ñi ñoo ma jox ba lii boobu noonu kon donc mbër yi ñoo la ko jox waaw ñoo ma ko jox quoi kon donc tey jii nii waruma jàdd yoon toujours dama wane bon exemple dama war a wane bon exemple kon tey jii nii fa lay ko ma wane bon semé bi pour yàlla may ñu ndam booy ñëw tegu si quoi parce que tey fii nii mois de juin bi ak juillet bi yëpp dañoo bëri combat waaw kon donc tey ñu foog ma ñëw daan ñu yokk leen doole ñoom tamit ñu dem daan quoi combat bi nekkul combat bu moo war a ñaax. waaw naan si loolu noonu la ñuy wax sax ndax équipe bi gis nañ ñu bëri am nañ si làmb te daanaka mun nañu wax ni yow yaa koy ubbi quoi ndax yow daanaka yaa si njëkk a bëri yaay bëri le 29 waaw loolu mbaa nekkul pression si yow. non du pression si man wóor na yàlla man instant yii nii maa ngi à l'aise wóor na yàlla soo gisee nu may contacter nii sax xam maa ngi à l'aise barki yàlla lépp loo xamante ne war na si combat bi def naa ko ba pare damay toog xaar yàlla rek yàlla sax pare na waaw ñun dañuy ñëw rek confirmer quoi waaw di nuyu tamit waa Fësal bu baax a baax ku si mel ni ñoom Soro Malick ak ñoom Youssou gars yi yëpp waa Fësal bi ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax waaw. ñu gis ne am nga combat bu rëy muy grand combat si wàllu mobilisation bi yow lan ngay yóbbante say supporters ak waa ñaar tali Grand Dakar benn tali Ndakaaru bi yëpp maanaam. waaw Ndakaaru bi yëpp comme tur bu ñu ma jox nii ñu ne ma man maay seen mag fii nii si gox bi loolu noonu nañ ñëw dooleel ma yokku ma doole ñu wane ne man maay mag bi wane ne man maay kilifa booy xam nga loolu noonu mbooloo bi tey ñoom ñoo war a ñëw wane loolu noonu. tey jii ni mbër yoo xamante ne ñoo ngi fii di indi mbooloo bu bëri dàq ñu ma bëri ëpp ñu ma fit gënuñu ma xajam ci làmb waaw mais dama leen di ñaan ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax parce que tey jii nii tey suñu bëggee egg fenn si làmb ci mbooloo la quoi parce que tey jii nii
gars yi xoolatuñu quantité xoolatuñu qualité comprendre nga. léegi mbooloo rek la ñuy xool quoi léegi gars yi nañu indi mbooloo bi gars yi boo yëpp ñooñu dagg ticket ñëw man ma yëngal suuf ñoom ñu yëngal si kaw ñu dem jël ndam li dem waaw. mais yow ban message ngay lancé autorités yi. autorités yi waaw dama leen di woo rek. waaw loolu xam naa dañuy bàyyi ba cëppaandaw ja rek ñu woo leen ñoom ñëpp su nekkee am nga yeneen question yo posé nga posé ma ko waaw. waaw ñu gis ni Garo Gare day bëre day xeex combat am amul benn combat bu yomb daanaka te yow da ngay bëre da ngay xeex léegi jouru làmb jooju noonu yow lan nga mën a wax yow waa Grand Dakar muy loo xam ne day dal seen xel. combat bi du am 2 minutes incha allahu rabbi. waaw 2 minutes tuuti na de. 2 minutes. du egg. 2 minutes nga wax de. su taxawee. su taxawee maanaam du am 2 minutes. waaw du am 2 minutes. léegi su dawee nag. su dawee nag mun na durer. te mun na am ay 5 avertissement ñu jox ma ndam te loolu ma bugguma loolu quoi. maanaam daal combat bi dina jeex avant arbitre di kii quoi. balaa temps bi di jeex. voilà balaa temps bi di jeex. maanaam si premier 5 minutes yi dinaa tàggoog moom incha allahu rabbi waaw. waa ñaarteel dégg ngeen de Boy Dakar nee na 5 minutes mu tàkkalikoog yéen na ñëpp ñëw mobiliser wu jàppale ko mu daan ci jël bu rëy waaw bu ñu jugee foofu noonu foo toll maanaam si wàllu musique yi ndax laamu ji jamono ji daa bëri musique de gars yi doon mu daan lañ yor yoo xam doo xam fu mu jugee. waaw ñun pare nañ lépp ñun ay doomu pël lañ ak doomu bambara. waaw ñun ragaluñu fu ñu jëm maa ngi nuyu sax mbokku bambara yëpp di nuyu waa Mali waaw di nuyu tamit waa Guinée bu baax a baax di nuyu waa Casamance waaw ñoom lépp loo xamante ne war na si combat bi def nañ ko ba pare waaw comme ni ma koy waxee woon sànq rek man def naa lu may def li yëpp waaw waa Casamance bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax mook Pierre xam nga ñu am aw ma seen fay waaw yàlla leen yàlla fay gis naa seen taxawaay si combat bi bu baax a baax waaw président Aliou Sy aussi tamit noonu kazalika waaw gars yi bàyyiwuma leen benn yoon sama staff bi ñëpp maa leen di sant di leen gërëm ñu ngi may taxaw bu baax a baax mais nañ gën a jàpp quoi nañ gën a jàpp ñu dimbale mbëru gox yi ñu yor réseaux sociaux yi fii nii waaw ku si mel ni Momo aw ma fayam barki alxuraan kariim Momo waa gox bi ñu yor réseaux sociaux yi suñu melee ni Momo rek barki Seydouna Mohamed mbër du fande fii nii quoi barki yàlla yonent mi Momo amuñu fayam Momo open press day ñëw Momo open press day kii nii nu mu tuddati combat su amee day topp convoi ba ñu këf téléphone am billaay wallaay tàllaay wóor na alxuraan kariim te booy bi jàmbaar la quoi billaay wallaay nañ ko jàppale bu baax a baax ñu abonné si sitam aussi quoi waaw jàmbaar la quoi. A24 TV waaw A24 TV wóor na yàlla moom sama waay la depuis tout tànk ba léegi bàyyi xam nga sama booy la sama lépp la billaay wallaay mu bëggal ma boppam kon dama koy ñaanal lépp loo xam ne séntu na ko si télé bi rek xam nga kawe njortam quoi. est-ce que xam nga làmb ji fan la mën a yóbbu yow si sa carrière. xam naa ko te tamit dafa bokk journée boo xam ne journée bu mag la te tey damay daan laaj grand combat bi parce que am naa fa adversaire waaw grand combat bi am naa fa ñaari adversaire ku si daan damay dem bëre ak yow. loolu moom yoon la quoi. ndax Boy Dakar moom ko xam ñu mu daan ñëpp moom wax dëgg fa yàlla fii du sa place quoi. lu waral loolu noonu Boy Dakar fii nii nga nekk ñëpp xam nañ ni du sa place làmb yëpp mais lu waral loolu Boy Dakar mënul yéeg si kaw. waaw des fois tamit nag da am adversaire yoo xam ne dañ lay ragal ñii di jàdd yoon ñii di wër yoon bu nooy te man jàmbaar laa damay xeex damay bëre mais promoteur yi nañ ñëw gestu booy fii nii gestu jàmbaar yi parce que ñun ay ndaanaan lañ barki Seydouna Mohamed mais ñun tey jii ne amuñu bàjjen si làmb ji loolu moo ñu gën a tardel waaw loolu moo ñu gën a tardel ñu ngi woo Saloum yëpp Siteu bu Saloum am na combat le 6 moom Vito waaw mu nee na bu la jàppee Vito waaw comme noonu rek waaw comme gars yi waaw ndam rek waay billaay wallaay kontaan baay wóor na alxuraan ndam rek. léegi yow sa mot de la fin lan lay doon. waaw damay sant di gërëm rek waaw dogo sama rax maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko sant di ko gërëm xale bu ma déggal. am na combat de. waaw am na combat te day daan incha allahu rabbi. yow moom yaa ko war a tamit maa ngi koy ñaanal ndam. Brick Play maa ngi koy ñaanal ndam. waaw ak yeneen booy yëpp Brick Play maa ngi koy ñaanal ndam loolu force la. mais ñooñu ñëpp yaa ko war a ubbi de. waaw noonu la demee dañ koy ubbi xam nga tracé bi dem man maay kilifa gi su ubbee su wanee yoon bi rek yoon bi day neex incha allah ram njaga mbër sama raxi boobu waaw njaxas gi mu ngi bëre fëgala moom mbegaan waaw gars yi équipe bi ñëpp am combat yaa ko war a ubbi waaw Toro tamit maa ngi koy ñaanal moom combat sama tailleur bi waaw léegi yow ñan ngay woo si làmb ji. sama làmb ji nu may woo bëri nañ de. waaw Ibrahima Thiam secrétaire d'état maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi. Alioune Sy ànd defar Grand Dakar sama papa jooju nga xamante ne mu ngi may taxaw fépp. futur maire de Grand Dakar. aw ma fayam maa ngi koy ñaan yàlla jox ko mairie bi si barke Seydouna Mohamed di nuyu Pa Abdou Boy
Pa Abdou Boy borom restaurant NGB bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax borom Boy sécurité maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko woo si combat bi suñu papa Badara Gadiaga ñu ngi lay woo si combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax waaw suñu yaay Ndeye Sali Diop Dieng waaw ñu ngi koy woo si combat bi bu baax a baax Jili Karaña sama doom ndey borom Italie dafa am combat MMA le 28 ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax mu ngi bëri mu ngi am combat le 28 man maa ngi am combat le 29 moom tamit ñu ngi koy woo si combat bu baax a baax day daan ñëw yóbbu ma dem daan incha allahu rabbi sama yaay Awa Diallo yaayam mu ngi koy woo bu baax a baax papam Boy Naar ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax suñu famille yu nekk Saloum yëpp ñu ngi leen di woo si combat bi ku si mel ni waa Casamance waa Casa ñu ngi leen di woo bu baax a baax waaw waa Maroc bàyyiwuma leen benn yoon Moussa Sarr depuis États-Unis maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi Sang Kan maa ngi koy woo bu baax a baax depuis États-Unis sama Abdou sama cousin maa ngi koy woo bu baax a baax depuis Italie Mbarke Jara sama cousine depuis Espagne waaw Papa Diawara transitaire maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax Maykor douanier maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax maa ngi woo waaw suufu hôtel ba maa leen di woo bu baax a baax Oji Babs maa ngi koy woo bu baax a baax a baax Iya Diallo coordinateur Pastef maa ngi koy woo bu baax si combat bi Yass Diallo sama grand frère sama doom baay maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi Fati Sadio Web Info maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi Jean Baptiste Diouf maire de Grand Dakar maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi sama papa Djibril Wade maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi Aïda Konté sama xarit sama doom nday sama chéri sama mag sama lépp maa ngi koy woo si combat bi maa ngi Mamadou Tall depuis France maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi Assane doom nday Sadio Dibkor Séri Pauline maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi Baye Gueye maa ngi koy woo Mam Doudou Maxson Ali Bombe maa leen di woo bu baax a baax waaw waa Azir Vision waaw ñoo fa am tout noonu la demee nag booy bi neen daa bëgg nga mbot ko waaw danaa ko mbot incha allah booy lu ñu bëgg rek loolu laay def waaw Grand Dakar amul ragal ñun suñu bëri duñu tiit suñu jàppee rek jeex daw rek amul ara dërul daan Garo Gare amul ñu wax ak yow benn jooy la ko waaye wa say mbokk na nga xaar bu bëri loolu wàcc ci làmb ñoo gën a pare fépp bi la jàppee xam ne benn jooy la ñu soxla ñu grand combat lañ soxla ko waaye ay combat yi boo lañu ko nekk naa yow rabu Dakar ba ñëw Garo Gare borom Dakar ngay waxale wër na sëñ Bamba borom Dakar ngay waxale da ngay laaj say morom ay giro wër na alxuraan booy am na fu ñu jaar ñoom ay anaconda wax moo baaxul rek wër na sëñ Bamba mais tey bu ñu nee ba bëri yow sax du ñun ak yow barki Seydina Mohamed suñu waa ji nii dañ koy ñaanal ndam lu rëy wër na alxuraan kii mooy Boy Dakar le baron billahi yaakaaru NGB te noonu la fa demee le 29 da ngay jëli de yàlla nañu yàlla suturaal ma ñu ndam incha allah rabbi gars yi nañ bàyyi wër combat yu nooy na jël booy dëgër yi gannaaw yi dëgër yaa fii de gaa nag am na lépp bi boo indee ñàkk nañ may la soos lu garaaw laa tey ñàkk tam soos yu bëri na fi de waaw léegi yow looy yóbbante sa adversaire waaw mafia zalone bi waaw maa leen di woo bu baax a baax a baax ñoom Elias gars yi yëpp ñoom Cuuxu gars yi maa leen di béggee bu baax a baax zalone bi yëpp ñoom Fallou waaw ñoom Souleymane sama rakk jeex jàmm tamit maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax am na combat waaw moom tamit am na combat moom Boy Waranka waaw di ko ñaanal ndam bu sedd guy waaw Cigiri Caacoo maa lay wax nga ñëwaat sama rakk nga on se connaît waaw am na yenn détails yoo xamante ne stand by waaw duñ ci wax quoi mais ñëwal si làmb ji yaa ma gën a xam waaw di woon Dakar bi yëpp waa Fass Colobane Gueule Tapée Médina gaa yëpp Bébé Diène sama rakk sama lépp maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax tam di ko ñaanal tamit mu am wér bu baax a baax mu delluwaat si làmb ji Bébé Diène sama frère sama lépp barki alxuraani karim maa ngi woo maa ñaanal cité bu anti ak dun waaw ak dun bu Fass ak sama doom plateau bu Fass sama doom sama xarit sama lépp waaw maa leen ñaanal waaw maa ngi woo ñëpp daal waaw maa ngi woo Souleymane Bakayoko PDG A24 maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax a baax nga jàpp ci combat bi Souleymane Bakayoko PDG jàppal si combat bi man sa rax laa Bakayoko su nekkul bambara nekk nga sa raxule te man deretu bambara mooy daw ci man quoi jàppale leen ma man mbër laa barki Seydouna Mohamed waa secteur bi jàppale leen ma man mbër laa man foowuma doxuma si lu ñàkk fayda tuxuma naanuma agressé wu ma te secteur bi amul agresseur amul bandi ay jàmbaar ñoo fi nekk billahi wallahi tallahi fii nii ay jàmbaar ñoo fi nekk barki alxuraani karim
gars yi nañu jàppale gars yi nañu jàppale quoi wóor na yàlla nañu jàppale fii suñu jàppale ñu génne fi ay champion ci des fois da ngay jàppale champion ba si kanam bàyyi ko bàyyi muy def lu ko neex mais ñun ay jàmbaar lañ barki alxuraani karim fii bëri na ana caat booy bambara tey dafa dem ba découragé si lamb parce que manqué na jàppale ana ñeneen ak ñeneen ñoo leen war a jàppale wuñu leen kon jàppale leen ñun ñoo xam ne ñoo des si lamb quoi balaa ñuy dem di defi leneen loo xamante ne waruñu ko def te amuñu esprit boobu sax mais maanaam waxin la quoi waaw jàppale leen ñu parce que ñun ay kàngam lañ waaw ay jàmbaar lañ barki Seydouna Mohamed ñun dañoo tarbiwul lamb jaar Saloum jaar Sine jaar Jaxaaw jaar fépp barki Seydouna Mohamed kon nag ñun ay jàmbaar lañ doxuñu si tàngu caaxaan bàyyi nañu jàppale te yàlla tax billahi wallahi Baye DG jàpp si kom Baye yow lay yóbbante Vito yow non amul lu ma koy wax de Vito ne ko aji nga problème ñun làmb ñun duñu wax bu bëri quoi moo tax fi ñu dégg yéen booy dégguñu fa mënuñu parler bu bëri quoi est-ce que yaa ngi dégg kii gars yi dañ ko war a jàppale yàgg na ci sonn na ci quoi làmb affaire de gox la affaire de deret la kon nit ki bu xewlee sa deret ñoo la war a jàppale ñun fii son tura bi am nañ lépp lu booy jaamu gën am te ñun amuñu ko mooy bu ñu amee combat booy xaru ci génnee seen moyen jàppale leen fii day des quoi te fii dañoo war a bàyyi bu mbër daanoo rek xam nga ñu bëgg ko dëkkaloo fu mu dëkkul quoi fii kuy bëree ku nekk yaay daanu ndam yàlla moo ko yor ñun ñi kenn yoru ko si dañuy sabablu rek lu ñu suñu borom may ñu jël ñu ngi ñaan yàlla may ñu ndam ñun ñu nekk ci zone 3 bi yëpp am combat ñu ngi ñaan ñëpp ñi ne am defet tamit ñu ñëwaat xam na lambu jeexul temps bu gàtt la njëkk a fecc la rek lambu njëkk a fecc la taxut a mujjee géew ki ñu yaakaar ne moom la mën na bañ a doon sax moom na gars yi ñëw ñu nekkaat si ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay buñ bokkee ndey bokk baay mën nañ lépp li waxaat gars yi Saalum Saalum yi waa zone 3 bi Grand Dakar Asilem Biscuiterie waagu ñaay zone 3 bi yëpp na gars yi ñëw jàpp si lamb ji le 6 juillet incha allah Ndakaaru le 9 Sniper mu ngi ñëw le 29 Sniper mu ngi ñëw njaxas gi mu ngi ñëw Tafaleer mu ngi ñëw ñëpp a ngi ñëw su ma bàyyee tur rek damay juum ku ma lii rek xamal na mooy loolu waaw toorooro moom gars yi dañ koy daw ko waaw mbër bu ndaw la waaw su ko defee ñu ngi sant ñëpp waaw bàyyi Sniper wax Sniper yow lay yóbbante boîte vocale fi dër de waaw di bëggaat ñëpp gars di siyaar ñëpp di leen wax ne Sniper Ndakaaru la daal waaw man maa taxaw ma ne maay gardien Ndakaaru waaw ma kon maa ngi fépp fu ma waay soxlaa rek ma sol tëni ñëw waaw maay garder ñëpp saa gisoo ma toog si wetu booy Dakar nii maa ngi nii toog si wetu booy Dakar kenn du ko jege ak Sniper bi ku ko jege rek balu bopp da lay dal waaw maa ngi fi pour ñëpp waaw billaay walaay di woowaat ñëpp nag le 6 waaw di woo ñëpp daal si journée Ndakaaru bi journée Ndakaaru ndax nekkul sama journée man kase wala journée booy Dakar journée Ndakaaru la waaw ndax ñun ay mbëru Ndakaaru lañ te ñoo wax ne lamb yi dañ koy linjaa andi ko biir town kon day ñëw biir town qu'importe nag ñëpp lañ koy andee waaw di wax booy jaama gën ni ñoom nañ ma xaar man ak ñoom dégg naa ñu ne dem dama miin Ndakaaru waaye man dinaa leen interdit ay Ndakaaru loolu la demee dëmb yëpp ay jug lii dëmb yëpp ay jug dañuy kat mbàq rat mbàq yi ak Sniper noonu la demee nag Ada Fass yàlla nga yàlla may na Ada Fass fuñ jëm ragaluñ ko de yow foo jëm yow lay yóbbante sa kii waaw yow gisoo boo yëpp pare nañ ñun ragaluñ fuñ jëm waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp ndongal dara wala ma tubba dara jamono ji daje ñu gën a ngeen de ceebu daj la ñuy nekk booy dafal ndànk de ñoo la gën a yàqu fuuf bi Ndakaaru bi la